am ci bir politique bi xalé yi ci occasion wu di def naka sudul nona est-ce que seen leader ñoo leen ko sante hmm est-ce que seen leader ñoo leen wax ni talal yi fi jambour satyal yi fi jambour deug la satch mom amna fu nek makka sax amna fa ndax asariqu wa sariqatu way faqtahu aydihuma jazaa'an la yalla wax lol da xewul fi rek serigne touba mo am lo xamni ikhtasani llahu bima lam yakuni wala yakuni li siwaye bikuni motax bu ñe di waray na itam du tax mu raylu ndax du fam luma ko soppé du fam lu kenn amul bu ñe di satch na du tax mu dag lu loxom mom ko teddi fofu la yermandem tolu lolou motax limu daj lepp ak fimu jaar yépp ba mu ñëwé nak liñ ko don def lepp mu bal ñëpp waaw kenn jëmuta top tankam waye dafa jàngalé bayyi fi limu jàngalé moy bonne intention bonne parole et bonne action niyatul khair wa khawlul khair wa fa'lul khair wa mulazamatul khair and conscience lolou la jàng légui nak comme ñun dañu lompañ suñu kam katan fi suñu niveau suñu dimension fofu lañuy way nañu jëm c'est l'intention qui compte nañu jëm rek ndax deug la yalla moy baxal moy jubal ga way serigne touba dafa dan signé wassalamu ala man tabahal huda jamm doonu luñuy ñaan ab deuk la daam yoon wu fa jëm ba bëgge dem musla jaar yoonu rimbax do yegg lolu motax ñu ni bis bi mënu ñu ci ñaka wax ndax xew xew yi am ci politique be violence bi am deug la xalé yi koy def sa dañu minoritaire amna organisation bo xamanteni bi bu amé té islam fekk espion té bu ko xamé ci batine itam da ko ci bayyi da ko ci bayyi ñukoy observer deug la bu ray joté nak dina ñu ray wa bu puné joté itam dinañ la japp nañ la ki waye yoy yep serigne touba mi donu lepp nak mom xol leen yermane ji muy indi ndax ko tedd ci bañ leen ko tuvi ñob ko touba ak legi ndax deg ngeen ñu rayante ci ak khilafa ndax kenn musna ko deg te amna ginaaw yonenti bi amna kon bu ne amna lu kenn amul bu ci genné kenn ikhtasani lahu bima lam yakuni te wala yakunu li siway amul won te duto am limu am mom illa yakhadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin gis ngeen tank système colonial bi ñun ci lañuy gouverner suñu réew yi kenn mënu ko fi jëlé dama bëgg sama baat ca kaw ñu dégg ma faaw complexe bi ñu jël ko tek ko fé xamné am nañ ko xamanteni bi moni amarani rabbi bi an musarriha bi an usarriha bi annani malazun wa mafsun faman arada al khayra fi kiltay darin falyaluz bi fekkon daf ko wax rek yam ci ngane waw way difa def lu tour and ak ñom fu nek ñu def ko lu nek jëmal ko lu nek luñ ko jëmal tay réjuri ñu bala ëlëk ñu fanano liñ ko wara jëmal ci ëlëk sa toujours neena day japp ni li ñew suba moy gëna metti lu tay la waral ci bisu samedi mu ne akhriji adaka sarmadan min rahmatik walin taqam minhum bi abqa niqmatik ta biñ koy mettre au poto fu mu tollu mi ngi talif du tiagé na day bayyi be djel plume bi ak encre bi rek dedet fu mu tollu même biñ ko taxawlé diko mettre au poto mi ngi talif ilayka an hayta masiri ya ahad lay wax yalla sama demarche ci yow rek la djep waye na waxu tali ma la yarahu man jahad defal nga ma lo xamanteni bi koy wedd duko tek beut jar fofu yep ak ñom ban ni ma leen ko waxe legi rek ñew fi mu wax na lu leer wax ni sunu der bu ñuul bi kontu li ci xol bi ak li ci bop bi mo compte c'est la compréhension qui compte fa lay su yujibu sawadul jismi safahatul fata wa su'al fahm mo waxnuko hmm ni wara ñime ben doctrine bu bes ñun senegal
ci ay réforme ñu wara ñëmé le réalisme africain penser bo xamanteni bi ci un africain un sénégalais un saint de dieu ci la joggé def ko réceptacle sukkandiku ci pourquoi pas likulli shay'in ajal humril insan ya'muru bi tadrij dundu ay étape la étape nek ak lam la nit ku nek am nga ñetti étape yo xamne bi ci ne man nga ca wuy ji sa borom waaw première étape bo dimul deuxième étape bi bu ñew bo dimul troisième étape bi mëno ko recc imanan wa islaman wa ihsanan koku programme la ci vérité absolue mom nak lako yalla jox madal yal haqqul mubinul haqa wa bil qiyaran ulama arqa la wax woné ke savant bu nopi ngakoy soko soxla mom ko tedd ki cheikh ahmadou bamba khadim rasoul nam ko ci rew mi di def sunu yi ni def melni dëndul baye xel dé ba'dal maut pouvoir yalla rek moko am waye lan la wax mulku ilahiya gadan li zati walay si yan hu dararun li zati gis nga ñi lama waxon tuba bi ak tuba be nekul ci po bi am ci mentalité la nasara waye lañ leen waxon mulku ilahiya gadan li zati le souverain du seigneur de mon dieu m'appartiendra demain até bobu bo bo sam da fay spécial beaucoup de souverain yi dedet parce que bi def ni yallahu ya wasihu ya zal mulki wa habtali mukhjala ahli al mulki enako yalla yomi nek fep yomi mom souveraineté yomi mom souverain yama jox lo xamanteni bi da fay gatchal ñing ko jox ñepp ñinga jox nguru aduna ñepp man bi nga jox dafa ko gatchal niko shatana ma bayna lazi qad hazu ndax ñom bi nga len jox dañ ci xiro ko ngaayo ko xecio ko rayante ko turante deural u bayna ma husu wa ma hazu par rapport ak man li nga ma jox wa basi wu ci niyatul khair wa khawlul khair wa fi'lul khair wa jazaa'an wa sawaban wa motax comme le bien de tous les temps de tous les jours de tous les semaines de toutes les semaines madame fou yiw nek rek yalla jox nako ak ci waxtu wum koy genn ndax suñu borom malaika yi buñuy sédélé duñu joom malaka du joom ngay def ni kula bëgg jox ñaari jooni far joom jox la jooni wala yoy dédét malaka du joom waaw ndax dañu maîtriser seen liggéey am duñu joom waaw té lu ci nek waxtu wi ñu ko wara def du ëpp du yéss té kat li gëna yéme moy benn malaka buy xey xol lawhil mahfuz xol li nga wara def ci journée bi té do ziaré ji Touba déllu amul du sama wax de moko wax shakarni inda jami'i jundihi muz khasadu ziyarati min hindihi night and day lolou moy li yemi malaka limu beug def gisso avion du dañ nan avion bi dafa tardé mu yegg ba ca kaw mu rattraper heure bi xa lolou malaka koko dak lolou motax wa politique bi oh li ci kanam moy dara li li xew da ko nuru rek day nuru dara waye du dara deug la dañuy bañ may codé waye faw may codé ndax itam nak xel mom limi jariñ moy ñu ne le bi bat bi nangam la tuddu nga xol ba xam bat bi lan la mëna jariñ ak lan lay jur bu lolu xel du liggéey waye buñu le leral lepp te ngay borom xel na ñu xam dañ may dakka fu nane fa xel ba mu leer mo luy lolu xel ba mu leer limay wax day leer nañ ku mu leerul ci sa bop ya wara xolaat sa bop limay wax da fay leer gis nga muy maki wo Idrissa Seko dama ne won duma tuddi tour mais mënu maleena ñak bañu tuddu maki Idrissa Sonko Khalifa ñom ñepp dal mënuma tuddu ñepp nak ba day am ño xamne ba leen tuddi yobale nañ ñi ci dess waaw ñi ci dess da ngay jël parce que tour wo gis dina am meme wala mu am waaw wala fa ñi ci dess ñepp da nga leen di duggal ci case yoy ma leen di inviter ci le réalisme africain ci al khadimia ndax man ma devenir gis ngeen gouverneur général ba ngeen daan deg
biñu amagul indépendance Serro Balaje sun tolo xama général Kara rek lañ wax dédé gouverneur général dal khadimiya té mi ngi sunu kanam té buma wax ji sapé man man amna sama constitution bu bess mi nga ma denc gis nga seen yi ñi def buñ ko bayyu Sénégal ci olina bari ci kanam waaw ndax man ñaar fukat ak ñaar lay nango am donte ma ngi waji boucler 70 itam lank lay def ben 2 ans lay nango ndax leader la duma serigne lima man serigne manuko limay wax serigne duko wax limay def serigne duko def té nak man la neex ma solo ni amine bëggon na ma duggal ci geneen ciol maniko bayyi ma tay rek ma don al mbudu fiñ tollu réew mi def nañ ni am nañ problème mais problème amagul moy buñu gantalé limay wax loolu mi ngi ci kanam il faut ay réforme am soxlu wuñu fi ay élection nañ ko soppi def ko élection yi bu na réew nañ ko soppi def ko référendum laj sénégal yi ba xam d'accord nañ ci projet de société ku tedd ki le réalisme africain wala det est-ce que d'accord nañ ci constitution bi ñu soppi ko wala det ah soxna ci yeen ah yeen di wax deug yalla yeen ñu bëgguma leen wax dara waye dal yeen ñaar ñi lay wax bëgguma leen wax dara de waye wax deug yalla ndax di gëna bayyi seen lepp ñew fi motax waye xama yeen mecce malaka ngeen yor yeen xama gu ñuy wax liberté rek ko bu bayyi leen ko démocratie ñu bayyi ko gañ ñom mak yeen liberté ñu leen ko bayyi parce que mecce malaka ngeen yor vous êtes très dangereux wa mecce malaka li ngeen yor yeen ak médecin mecce malaka ngeen yor motax man toujours dama len di respecter motax ñi ëpp ci yeen dañuy mëna gënt lool koy mudu mbacké len koy wax ñun dal soxlu wuñu élection fiñ toll ndax bala nga ni naam ne fa nañu fexé ba xalé yi dal ñu fexé ba wax ak Ousmane Sonko fexé ba wax ak Macky mim ko sikkal ak collaborateur yi Macky té nak hadamtu batilan bihaqqin fazahab lako teddi ki wax ci wakana haqqan wali ilahi ka'sa saqihi dahaq gis nga deug mom bimu fekke ludul deug rek martu deug la jël nako mune tasat nanu ko nangul deuguk yalla gi mom lako jox serigne touba lako jox ñun deug gi mënu jox day soppeku ndax neena nu Jibril nena ni inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim bu soppi jote noy soppil sunu bop li nu bëgg soppi ñun moy constitution bi wa li nu bëgg soppi moy touru président de la république muy tuddu gouverneur du Sénégal wala nang wala gouverneur de la nation wala nang maki nang ñun ay réforme lañu bëgg année prochaine soxlu wuñu élection buñ démé bané élection day am nak nañu nang ma bok amul jangul tuba bat du lol 81 légui day bëgg yag wa bayyana lil alim wal khabiru tabyina man tadbiruhu tadbiru wa discernement mo am solo xam ki man ak ki mënul bari na luy soxé ci état moy da ngay jox ab liggéey ko xamni mënuko to lon ñaka top dëgg tax waye mbir yi mbir yi dal wax dëgg yalla buñ bëggé mu soppé ku ta aw yoon nañ ci balé religieux yi féké dëgg rek lañuy wax man nak fassiyena na d'accord dialogue baxna lol ñom ñi ngi commencé dialogue ci après-midi bi cheikh mbacké sama dom moma fo ra téwa waye dialogue dafa am lu ko gëna bax lol dinañ ko wajjal té penku lañ koy défé waaw dañu collégial bo xamanteni bi luy nuru assise internationale ñu fété buñu paré ci liñuy def jël le réalisme africain expliquer leen ko ba mu lèr nañ intellectuellement boko joxe document bu ko lire legui nak buñu né li fi tuba bi indi won kep ci la ñuy nek ñun suñu jaan wacc waye bu baba de man bur bu xonk cioy lay doon tuba shukuri waaw ak sama autonomie ak sama soldat am ay gendarme am ay chemi lepp lay am buñu né limay wax man du fi musa bu baba nak le problème da